mbokk yi ñoo ngi fii ci barabu Serigne Makhtar Samba Diop Serigne Makhtar Samba Diop di doomi ndeyi borom Daarul Muxti ndax waajuramu jigéen ak soxna Fatou Issa Diop mi waajuru borom Daarul Muxti ñoo bokk soxna Absa Mbakke Lawbe Touré ak Serigne Kokki Njaga Issa Diop moom mi Serigne Touba moo ko boole woon ak borom Daarul Muxti mu nekk ak borom Daarul Muxti lu baree bari nettali na ko ci loo xamante ni moo borom Daarul Muxti ñoo ko ànd moo nu nettali li waral màggalug Daarul Muxti gii tey te mooy bi Serigne bi ñibbisee bàyyi ko ci géej gi yónni Serigne Issa Dieng ngir mu woo si borom Daarul Muxti Daarul Manaan Serigne Makhtar Samba Diop mii la àndaloon keroog bi sëñ Modou Moustapha yónnee sëñ Abdoulaye Diop lew na ni ko demal Daarul Muxti boo demee neel Baye Thierno Serigne bi nee na ngeen daje Touba muy ñëpp si Serigne bi Touba Serigne Makhtar Samba Diop mii moom la borom Daarul Muxti àndal moom la borom Daarul Muxti jox dëkkam boobe ñu doon wax Koobel te mu nekk ci gannaaw Daaru Koso dégg nga Baye Paate Jang ma ngay wax ni Koobel la def Daaru Salaam waaju fa dëkk am malaam Amidou Diop nanga ni gaam te xam ni sa baay sedd na la sëriñ Amidou Diop mi ko njëkk a wuutu moo fa féete woon moom mi nag mi ngi fekk si mbokkam mi doomi ndeyam ji fii ci Bayti 1960 moom mi barab bi nga xamante ni moom lañ ko wutaloon te mu nekk tool Matar ja ca armeel ya ndax màggalu Tuubaa gi mu mujj màggal si bu màggal si waa moom mag ñi ku ci mel ni Serigne Massaer Sil kër sëñ Abdourahman moom borom Daarul Muxti Daarul Manaan fa la ñu daan dal ndagam mook sëñ Massaer Sil ñoo bokkoon nekk ci borom Daarul Muxti ba màggal ga tasee ba ñuy tàggatoo sëñ Massaer Sil def ko ni sëñ Matar day dafa am lu ma bëgg ci yow mu ni ko lumu mu ni ko dama bëgg ëllëg bu nu borom Daarul Muxti fayee ba noppi nga sédd ma ci sa wàll sëñ Matar Samba ni ko nangul naa la ko ba ñu tàggatoo sëñ Massaer Sil dem Ndakaaru ndax moom kere bi nga xamante ni borom Daarul Muxti wàcc na ab liggéey la gàddaay rek génn Daarul Muxti ni du tiim borom Daarul Muxti mukk ci suuf fukki at ak juróom-ñaar yi nga xamante ni borom daaru jiitoo na ko ñëwu fii Daarul Muxti ba ñu jógee ca màggal ga nag ba ñu demee sëñ Matar Samba Diop wàcc ab liggéey ñu wutal ko kër fële ca tool Matar ja ñu ñëw denc ko Bayti ñu ni sëñ Modou Awa Balla wutaloon nañ ko kër kon di kër ga bu ñu demee ñu demaat suul ko mu ni leen déedéet bàyyi leen ko borom kër ga dana ñëw ci ëllëg sa di laylatul xadar ci la oto jële Serigne Massaer Sil Ndakaaru indi ko sëñ Modou Awa Balla ni borom kër gi ñëw na dem leen denc ko ca kër gi ñu wutaloon Serigne Makhtar Samba Diop sëñ Massaer Sil moomu nag mu njëkk a jébbalu ci borom Daarul Muxti kera bi borom Daarul Muxti di tàggoo ak Serigne Touba Serigne Massaer Sil moomu kera ba ñuy jóge Mbàkke bari ngir ñëw Mbàkke Bawol moom la ko borom Daarul Muxti booleel ak Serigne Fàllilu Mbàkke ni ko yaa koy yóbbu nee na daf ko daan tungoom bu ñu yendalee bu ñu gont mu tungoo moot ko moo jële sëñ Fàllu Mbàkke bari ba Mbàkke Bawol sëñ Massaer Sil moomu nag mooy wajuru Serigne Bàcc Sil mi sama wajur kon kóllëreem ak Serigne Makhtar Samba noonu la demee woon kon ku jige woon borom Daarul Muxti gi nii xamoon ci moom nga xamante ni bi borom Daarul Muxti làqoo moom it ndeysaan ci la bàyyi ko Daarul Muxti dem fekki dëkk boobee nga xamante ni bii mooy Daaru Salaam ba ni mu wàccee ab liggéey ñu indi ko fii ci Bayti